mbokk yi woy yi ngeen di bëgg a teewlu kenn ci njaboot bi moo ko woy maamam suñu Cheikh Lo Khalifa di ko ci may ci yàlla di ñaan ko ko teewlu rek nga ñaanal ko ak ndam ak ko mucc ci darajay Cheikh Ababacar Lo. mënuma tëdd te saa xel mi du dem mukk ci jëmmam ndeke ab sët natu bàyyi xel ma du jug mukk ci maamam. mënuma dem mënuma toog mënuma tëdd te saa xel mi le nekkul di xalaat maam mënuma fëttati saaram sama maam Cheikh ci jotaayam ba ci kàddoom ak jikkoom melokaanam wa mu lamboo dëggi bay faala di jëmmam yile saa maa ngi xalaat saa bu waxa aaya ba leeral ci xikam kenn musu kaadab musuma jaawale baatam dafa daa yeete di yar moom dafa daa yedde di yewwee dafa daa yaatale jàmbaar ji lekken seenu li maasam mana muñ lool ta du jàmbat kile maandoo ma ñu jaaxal mana maslaata bu muuñaamu di aw mbégte ci biiram tabe lool tey dama daa seetlu ci tekkam lu ma yéemoon talewul wooni ganam bay tale dëkkam ya ca wooram di ku jub lool ba jëmam lagg ci ak njub mën a jéggal ku ko tooñ ji jëmu daa jar sadd woy ciw melokaanam ki ma lay wax ji ko yonent ya ak xut bu la sàlloo bu ma àddoo ku woyof xol da natu fawwoo ngooñam natu yaateel da di am mbër ci ndawam lay dëggi muñkat ca la sooboo di ku am njom jige lool ab xolu baayam ña xamoon bàyyi ko xel ngir li mu doonoon dëggi tànneef ba mu dee ndaw la xolam tàppewu jeex tàkk ci maamam ku ko gis bég bu waxee kàddu ya day tàbbi ci sab xol dafa daa suuxati gëm-gëm ni tawub yàlla ci suufam bu yëgee natt bu wàccaa ci sa kaw saabu la delloo lu mu tiis tiis dina far mel ni sa bànneex ak ay ndam bu yëgaa ñaar ñu amul dik mu jaral koo soli dallam bu waxee kenn ku nekk téye maasam ba ni seexam bu yëgaa xew wera dem daawu ko tee dem toku woppaa dina jug masawu ji waay ku ne jébbal na la njaalam ta jotaaleem gile ak jikko ji daa fekk ji pas-pas bu mu làqoon ta di ab taalibe kii xawma misaalam ci wegeel ak joxe ab cër ca la xëy làq ngërëm yooyu ku ko doon séddale mën naa ramu mboolem la di xeetam ba mu dooneek ba mu doonul xalifab maam ja ca duniyaa ña ko xam ne nañu kii muslaxu maagal melokaanam ba mu doonee xalifab maam jëlaful yitte ja jaglee ma di yokkaat la mu fekkoon ba mu fes lool mu di luñ xam jile jëf rekk la sàlloo ba guddik altine jey bët mu jaxol jëm mu ja aahin suma aahin bila yaaram kile ndem fàddu na ci bët jëmmu jaa ngi ci sunuy xol te sunum xel du ko fàtteeti ci duniyaa melokaanam falaxat kaana muridan walaxat saddaqa dawma walaxat faaza bima faaxa zadan làq na ay ndam bi abi iqtada juudan walaxat kaana sabuuran wa shakuuran wa sabuuran wa zakiyan dëgg ngi am dama daa wax ni ma seen maam ji du ndaw moo di gileem gog lu ko waay sëf lu mu dis dis mu ni ñokket ta du tenkam bu ma lay jooy li nga xëy faddu ci saa bët yi le waawaaw la waral doom di la jooy maama di wéetaay ba ca boppam la waral taalibe yi jooy aka xaacooy la nga doonoon dimbalaa kon jige seen xol di ndalum xel ya di woy gëm jëma ngi fàddu na téewul wile woy tàbbi ci noppam ku xamoon baatinu ji wax de dalal xel ci ginnaawam
sunu xel dal na suñ maam jafi daareen di gileem yey yëti Cheikh Ibra mbiram fawwu kanam rekk di fam jëm Mustafa mi ku mu xëy donnu sa kër ndam du la jaaxal na sa tub gaynde la jàmbar jile saamaana di baayam na borom yokku fanam dolli wéram sedd ko ay may ba jëfam yi mën a gàccal li fi weesoon dana am ndam salli rabbi suma sallim ñal ka ñuy wax sunu yonneen fexelam gaañe ca loo yéen di xalam jëf ya falaayam doon ànd ak seen mbokkum taalibe Jibi Lo moom Serigne Khadim Lo Belkom di ñaan ñëpp jàmm ak tawfeex ak tayseer ci darajay ki tax ñu def woy wi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu